dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. Gannaaw ba Moody's évaluer Sénégal wàccee notam Ousmane Sonko valorisé na Sénégal. Le Soleil lii la xëy wax ci xëtam gu njëkk yeggee ñu kàddu yi premier ministre bu Sénégal yëkkati Ousmane Sonko ne développement wub Sénégal wékkuwul ci ay financement international. Ngir firndeel loola Ousmane Sonko yéene cabinet modèle japonais la joxe ci l'info mu naan boobaleb modèle lañ war a topp xam ne sunu suqaliku ci sunu biir lay jóge am réew képp moo mën a suqali boppam waaye mënta wékku ci kenn ngir def ko. Ousmane Sonko ca boobaleb yéene kaay naan li nu def jamono yi weesu du lenn du dul wax dëgg te dëgg moom danañu ko wax saa su nekk ak lu ca mën a xew. ca Les Échos mu naan suñu not wàccee nañu ko tuuti léegi nag Ousmane Sonko yéenekaay bi ne noonu la assumé li mu def fan yële di wax dëgg gi te dëgg googa nag nee na saa su nekk danañu ko wax ak lépp lu ca mën a topp di conséquence. Keneen ku waxi dëggam mooy directeur général bu Dakar Dem Dikk laas ne kooka kay ay mbóot la doon sulli ca bërëb ba mu jiite tey yéenekaay bi ne xamle na fa yu baree bari yu fa doon xew te jaarut yoon bokk na ci receveur yi dul woon versé xaalis waaye nit ñu bari ñañu fa jël ba ëpp sax lañu soxla di sureffectif masse salariale boo xam ne it kër ga àttanu ko. Réew mi quotidien ne du lool dong ndax Assane Mbengue itam xamle na ni ab billet d'avion sax facturé nañ ko fa 35 millions maanaam fanweeri millions ak juróom ca Dakar Dem Dikk googa. Libération ne Assane Mbengue kay tong-tong ba woon ca Dakar Dem Dikk la gontoo feeñal démb. Libération noppi ca loola wax ci mbiram Prodac ne ñu léegi tey audition yi tàmbale maanaam léegi ñu tàmbale déglu gaay yi gannaaw rapport IGF bi jébbal nañu ko enquêteurs yi yéenekaay bi ne BAC di brigade des affaires générales mooy lijjanti loola. Directeur général bu Locafrique yéenekaay bi ne enquêteurs yi génne nañu ko déglu ko ca loola fukki milliards ak juróom yéenekaay bi ne viré nañu ko ci compte bu nu ubbi ca Israël fukki milliards ak ñaar fay nañu ko Green 2000 te amul benn vérification surfacturation yi lañuy njort ak détournement de deniers publics niki noonu décaissement yu teey xel yéenekaay bi ne ña doon financé sax art noonu waaye kenn faalewu leen clause contractuelle yi yéenekaay bi ne respecté wuñ ci dara IGF lii lépp taxoon mu def réquisitoire bu saf sàpp sàkk woon ñu ubbi lum gàtt-gàtt ñaari information judiciaire lijjanti loola yéenekaay bi ne ca surtout Itato moom ñaari facture yu 3,4 milliards lañu fa yóbbu benn milliard bu teg ñaar téeméeri millions yéenekaay bi ne joxe nañu ko foofa avance ngir ñu tàmbale liggéey te étudier jamono yooyu noppeegul woon maanaam la ñu waroon a sukkandiku ba amal liggéey ba meneen mbir mu lëndam mu yoon di lijjanti source aane mooy dossier ONAS directeur général ba woon enquêteurs yi danañu ko ca déglu altine yéenekaay bi ne docteur Cheikh Dieng waa section de recherche ñoo ko woolu altine ngir déglu ko ci tuuma yi mu yëkkati woon teg ci kaw ministre de l'hydraulique et de l'assainissement jëm ci marché gré à gré yu mu ne bëggoon na koo tëgg ca ONAS ga mu jiite woon ñee xeex mbënd meek wàccaayuk nawet gi l'indépendant waxtu woowa la ñuy xamal ne niir wu rëy moo tiim ñibbisik Macky Sall gi ñuy ruumandaat ci élection législative yi mu nekk tête de liste takku wàllu Sénégal boobaleb yéenekaay ne Macky Sall dellu si na ci làngu politique gi ñu yaakaar ne dafa bëgg a def na maître Abdoulaye Wade defoon ca 2014 waaye Jeune Afrique xamle na niñ jiitu réew moo woon ca Marrakech lay toog di campagne du ñëw Sénégal ndax ragal ñu topp ko muy lu Yoro Dia weddi ca boobaleb yéenekaay ne manipulation la boo xam ni kaawu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñoo ko tëgg Yoro Dia it loola la wax ca bis bi le jour weddi la yéenekaay booba wax ne Macky day télécommandé campagne bi ca Maroc maanaam fa lay toog di doxal du teg tànk Sénégal Macky moom ak Karim Wade tribune di ñu xamal ne juboo nañu ca Oman yéenekaay bi ne foofa lañu daje ñoom ñaar weeru septembre bi nu weesu waxtaan jamono yi nga xamee ne parti démocratique sénégalais APR ñu ngi bëgg a boole seen doole jëm ci législative yi journal bi ne kon ca Oman googa la ñu tëggee takku wàllu Sénégal ca l'info waxtu woowu AFP bu Moustapha Niasse di ñaawlu ni ñu tëggee investiture yi ci takku wàllu Sénégal ak Amadou Ba nam ca demeek cëggal gu yam yéenekaay bi ne waaye teewut ma ngay wooñe ñu investir ñu takku te liggéey réew mi quotidien ma nga ñuy xamal ne Moustapha Niasse ñaawlu na doxalinu Amadou Ba ci investiture yi ci li siy ñeel élection législative yi ñu dëgmal altine bii ñu dëgmal Jéggi Jóob ca lay gise waat ak procureur de la République l'indépendant ne loola démb la waroon a am waaye retour de parquet la mujjee am moom Jéggi Thierno Alassane Sall moom waxtu woowa ma ngay jàngat Ousmane Sonko ne Sonko Ousmane bu démb fi mu ne mooy opposé woog Ousmane Sonko bu tey njiital République des valeurs noonu la càmbaree doxalinu njiital gouvernement bi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moom ma ngay gën a dëgëral système bi le quotidien moo ni gisee yeggee ñu noonu nomination yu bari yu am ca présidence journal bi ne luy tolloog fukki chargé de mission tabb na leen démb moom Bassirou Diomaye Faye ñamu tabb yépp yéenekaay bu Madiambal Diagne bi ne ci mouvement des jeunes bu Pastef la ñu bokk bés bi la jour dëggal booba lépp xibaar ne chargé de mission yu bari président Bassirou Diomaye Faye tabb na leen démb ca présidence de la République yéenekaay booba jàpp ci ne Diomaye ngay séddale bonbon ndaw yu Pastef yi journal booba it di ñu xamaleeg Théophile Mbeng ki bëggoon a éliminer Barthélémy Dias duggaloon ab recours ngir candidature am bañ a jàll journal bi wax ci cancer du larynx yéenekaay booba ne wopp googa mooy tax ñu baree bari ñàkk seenuk baat dootuñu mënati wax ñamu dal di ci indi seede journal bi ne wopp googa ñamuy dal téeméer boo jël ñaar fukk ak ñeent ya dañuy faatu la muy dal góor ñi it moo ëpp fuuf la muy
dal jigéen. yéenekaay bi ne bokk na ci liy tax mu yomba dal nit cigarette ak alcool. yéenekaay bi ne it ñi mu gën a yàpp mooy ñiy liggéeyee baat di jàngalekat yi, taskatu xibaar yi, waykat yi, avocat yi ak noddukat yi. l'observateur jamono jooja di artu ci garab bu ñuy jëfandikoo tey te mu jur ay loraange yu bare bari. yéenekaay bi ne ci réseaux sociaux yi lañu koy gën a jaay moom Procomil spray. couple yu bari yéenekaay bi ne dañu koy jëfandikoo waaye la muy indi bokk na ca Cardia, agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique ak cybercriminalité. yéenekaay bi ne ña ngay rëbb ñay jaay boobaleb garab bu ñu defaree lidocaïne. yéenekaay booba yóbbu ñu it yëmbal fa xew-xew bu tiis ba amoon di gone gën jëloon sànni ko ci teen. yéenekaay bi yeggee ñu kàdduy Sira Baldé mi jur xale booba te wujjëm sànni ko ci teen. mu ne ba mu toogee daal ba xalaataat yëfi ci la xam ne wujjëm booba di aawam lii mu def palang la bu mu lal ba mu ñor. seen borom kër nag la mu wax moom mooy doonte aawam booba la mu def rëy na waaye teewut soxnaam la ba tey te itam dana ko jàppale na mu ko war a jàppale. gayndey Sénégal yi ñoom jàpp nañu ci ndoorteelu Pape Thiaw. réew mi quotidien moo ni gise ne ñeenti bal ci dara la ñu dóor Malawi démb. record ne moom kay Sénégal buy joué la ñu gisaat. enquête ne départ en fanfare kay la ñu def ndoorteel goo xam ne journal bi ne gu neex la. Sud Quotidien ne ci ndoorteelu Pape Thiaw googa kay gayndey danoo doxantu ci kaw Malawi ñeenti bal ci dara la ñu leen daan. source a ne daanuñu leen dañu leen a duma. bés bi le jour moom gis ne Pape Thiaw sa xiir dëgg la def démb ñun ñu yem foofa tey ñaanal leen kenn la jàmm dig dajee altine incha allah. AGT News.